di sant di gërëm mbokk yi nga xam ne dañuy partagé waxtaan wi fuñ ko jotee rek dañ ko partagé mu gën a tasaaroo ci réseaux sociaux yi lii ñu jaaree ko ci groupe yi lii ñu jaaree ko tabaarakallaahu ci yeneen jaaruwaay yi. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyi rahma wa kaashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del si waat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci julli jullee ngoog ñaari mbir rekk la julli ëmb mooy màggal yàlla ak sàkku jàmm. màggal yàlla moo hubbi julli sàkku jàmm moo tëj julli. màggal yàlla ko ubbi ci allahu akbar sàkku jàmm moo ko tëj ci assalaamu aleykum. kon képp koo xam ne yaa ngi julli foo toll war nga di màggal yàlla waaye képp kuy julli tamit war nga foo toll di sàkku jàmm di ko wax di ko fas di ko héene sa moromi jaam yi ndax jaami yàlla yi ku leen héene jàmm suñ ko xamee nga xam ko buñ ko xamul nga xam ko. jaami yàlla yi ku leen héene wut jàmm suñ ko xamee doo ko xam suñ ko xamul tamit yow tamit doo ko xam. kon julli ñaar yooyu la ëmb. julli moomu tamit nag yàlla dafa ñu ko digal ci juróomi xanam digal nañu ne nañ ko wattu. moom lay wax ci alquran ne xaafizu ala salawaati wa salaatil wusta digal nañu ne nañ ko taxawal toppatoo ko bañ koo sàgganee. moom lay wax ci alquran ne wa aqimu salaata digal nañu tamit ne nañ ko defee ca mbooloo ma bu ngànt amut bu ngànt amee nga door a julli yow kenn. moom la wax ci alquran ne warka'u ma'a raaki'iin digal nañu ne balañ koo def nañ ko préparé laab ak ndox ci jàpp suñu amee ngàntal jàpp ñu door a tiim. moom lay wax ci alquran ne ida qumtumu ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi. kon digal nañu timit nañ ko def ànd ak torox ba ma ngay wax ne walladina hum ala salaatihim daayimuun dappetoo ko ki toroxu walladina hum ala salaatihim yuxaafizuun yooyu yëpp dana xam ci alquran yooyu yëpp mi ngi wane jullee anam gu rëy gi tax mu digalee ñu ko nañ ko war a taxawee. bi yàlla digalee julli ci juróomi anam yu leer yii benn bu ci nekk di yaxab alquran nit ñaak seen dëgër bopp ga nit ñaak seen ñeme yàlla ga tax nañu def juróomi xaaj bu njëkk bi ne yow yàlla yaa wax ne nañ wattu julli nañ koy toppatoo nañ koy defee ca mbooloo ma nañ ko sàmm ànd ak waxtu wa ci inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. waaye liñ lay xamal daal soriwut mooy ñun daal gëmuñ julli wuñ dara lañ gëmut ci julli. ñi wax ñooña mel noona abu lahabin mooy seen njiit moom mi nga xam ne alquran wax ne ko ne fala sadaqa wala salla walakin kadaba wa tawalla di abu jahlin. kon te képp koo xam ne gëmoo julli hoo koo mën a yaakaar ak loo mën a yaakaar dootut sa yaakaar
bu dee ab sëriñ la wala buy ab wëlle wala muy ab yonantu doxatul sa yaakaar daal di sa séexandoor mooy abu jahlin mi alquran ne woon fala sadaqa wala salla walakin kadaba wa tawalla. yow mooma nag yaa abu jahlin ak abu lahab yàlla wax na fi ngeen ni mujje ëllëg ca safara. kooku mooy alquran wax na ko ci ma salakakum fii saqara qaalu lam naku minal musallin. kon mbooleem ñi bañoon a julli ngir ak weddi julli bu yowmal qiyaamee benn dëkkuwaay lañ xam mooy safara ci degré bu ñuy tuddee saqar. safara ay darakaat la fu gën a jege suuf gën a tàng. aljana ay darajaat la fu gën a kawe gën a neex. darajatu ba ca gën a kawe nag mooy firdawsi. moom la yonantu bi ne bu ngeen di ñaanati yàlla aljana ñaan leen ko firdawsi. firdawsi moomu nag dafa amee ay quartier ba ca gën a neex gën caa tedd yonantu ba di fa dëkk ak yonantu ya mooy illiyiina. kon yàlla nañu yàlla may aljana ju ñu tuddee firdawsi may ñu ca quartier bu ñuy tuddee illiyiina. foofa boo fa xasee dëkk sa bët dootul teqalikoog yàlla, sa jëmm dootul teqalikoog sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga dëkk ak moom. yàlla nañu ko yàlla may, yàlla nañu yàlla may aljana, yàlla nañu yàlla may aljana, yàlla nañu yàlla may aljana. ñaan naa ko ñetti yoon, yonentoo wax ne képp ku ñaan aljana ñetti yoon aljana tamit dafa lay ñaan ne la yow tamit yàlla na ma la yàlla may, yàlla na ma la yàlla may, yàlla na ma la yàlla may. ma ne ndokk kon yàlla na yàlla nangu suñu ñaan te nangu ñaan ak aljana ci ñun. waaye safara moom ay darakaat la, fu la gën a tàng, fu la gën a suufi gën laa tàng. darakatu ba ne ak ña cay dëkk bokk na ca darakaatam ya darakatu bu ñuy tuddee laza. dana am darakatu bu ñuy tuddee hawiya, am na ca darakatu bu ñuy tuddee saqar, am na ca darakatu bu ñuy tuddee xutama. wa ma adraka mal xutama. wax na tamit hawiya ñëw na ci alquran, saqar tamit ñëw na ci alquran. am na ca darakatu bu ñu tuddee jahim, am na ca darakatu bu ñu tuddee jahannama, moo ca gën a sedd. ña doon mooy ca jullit ña ñoo cay dugg. seddam ba nag doy na waar, moo ci gën a sedd. waaye wenn xal rek bu rëccoon ñëw ci suñu àdduna bii, mbooleem ndoxi géej yi ak sewnde yeeg robinet yoog teen yi mënuñoo fay wenn xal woowa. kon de seddam ko doy na waar. jahannama moomu nag ña doon jullit gëm yàlla gëm yonantu bi, seen lu bon la xëpp seen lu baax la, ñooy dugg jahannama. yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla nañu yàlla musal ci safara, yàlla nañu yàlla musal ci safara, musal ñu ci safara ñetti yoon. safara saa yooyu ñaan muslu ci moom ñetti yoon, moom tamit day ñaan ne yàlla na ma yàlla musal ci yow. ma ne ko ndokk yàlla na ma yàlla musal ci yow moom tamit ba mu ñetti yoon. kon kuy ñaanati aljana lu ñaan nga gàtt na mat ñett. kuy ñaanati aljana kuy ñaanati safara di ca muslu lu ñaan nga gàtt muslu ca lu mat ñetti yoon. su ko defee kon nag boo demee ca tafsiru Jalaalayni mbooleem darakaat yooyu ma tuddal la ak ña fay dugg, ba ca gën a tàng nag mooy hawiya. kooku munaafiquuna ya ñoo cay dugg. kooku tamit danaa la ci yegsil, alquran dana ko wax. moo tax nag darakatu bi ñu tuddee saqar mooy 4e darakaat ca darakatam ya. ñooña ñi nga xam ne gëmuñu woon julli duñ julli ñoo fay dugg. abu jahlil moo leen di jiite, yore drapeau ba, moom mi alquran ne woon fala sadaqa wala salla walakin kadaba wa tawalla. moom ak gaa yooya bañoon julli gëmuñu ko duñ ko def, ñu ngay mujj dëkk saqara ci ma salakakum fi saqara qaalu lam naku minal musallin. ñaareelu xaaj ba ne yow yàlla yaa santaane julli, gëm nañ ko de waaye ñun julli wuñ. gëm nañ ne nag julli xam na baax na am nay njariñ, waaye ñun julli wuñ ndax daal suñ xel sa xalaatu ko. mbooleem ñu wax ñoo nge nag yahuud yi ak nasaraan yi ñooy seen njiit. ñu baax ñoo leen meññoon di ay yonantu yu mel ni yaquba seen maam la, yonantu yàlla yuusufa ak gaa yu mel noonu seen maam la. ndax yaquba mooy ki njëkk a tudd israil,
ila ma harama israilu alquran wax na ko suratu ala imran moom nag mooy maami yahud yi kon xam nañ maam yu baax waaye loo xam-xam maam ju baax cosaan lu baax te jéemoo baax ca baaxam nga timit du la jariñ tus moo tax ñoom dañoo doyloo baax ak seen maam ya ba nanguwuñoo fàggug mbaax bu yowmal qiyaamee safara la ñuy jëm moom la alquran di wax ne fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna xayyan kon xuru ñu tuddee xayu nga xam ne picc mi dàq naaw bu doon naaw xóotaay ba téeméeri junne xat du ca hegg ñoo nge ñu ne gëm naa julli duma julli ñoo cay tàbbi moo tax ci fuqaaw yi ku ne gëm naa julli duma julli waxtu wi nga ko may lañ waxtu wi nga ko waxee lañ lay xaar su desee lu toll ni rakkaa ñi ray la su desee lu ëpp rakkaa nga jóg julli kenn du la def dara waaye bu desee rakkaa nag te julli woo dañ lay ray buñ la rayee nag dañ la sang dañ la sàng dañ la jullee dañ la suul ci xarmeelu jullit ñi ab jullit bu mooy yàlla rek nga waaye grand imam nag du la jullee première naayib bi wala deuxième bi wala troisième bi cinquième bi la ñuy seet ci lijjanti ko mu ñëw mu jullee la ñi mën caa jàjjee sa morom yi bañ a julli ku ne nag moom julli xamut gëwuma julli man julli huma waxtu wi nga ko wax lañ lay may commencé la tuubal ñetti fan soo tuubee baax na dellu si ñi bàyyi la boo tuubut ñi ray la ci géttan buñ la rayee duñ la sang duñ la jullee duñ la suul ci armée li jullit ñi suñ la bàyyee nag ba nga nar a yàqu tan yi commencé cob sa bët yi gaynde yeeg bukki yi commencé lekk sa tànk yeeg sa biir bi ñu defal la lu ñu tuddee mu waaraat ci fuqaaw yi nag mooy gas ba mu xóot rek ñi jaleñ ca borom nu tànk ya jublu baax na nu bopp ba jublu baax na sàng ak julleeg ñaan dara du ko jiitu kon ku ne gëw ma julli di weddi julli loolu mooy sa àttee ku ne gëm naa julli du ma julli tamit bu ma la njëkkoon a wax mooy sa àttee kon nag ñoom ñi nga xam ne dañoo am ay yonantu yu baax ñu doyloo baax ak seen yonantu ya ba jaamuwuñ yàlla ñooña kuutaay lu bon lañ safara lañ jëm ci xur wu ñuy tuddee xayu ñi am ay maam yu baax doyloo seen mbaax ga ba jaamuwuñ yàlla julliwuñ safara lañ jëm ci xur wu ñuy tuddee xayu ñi am sëriñ yu baax doyloo seen mbaax ga ba jaamuwuñ yàlla bu ëllëgee duñ jotee tus xur wu ñu tuddee xayu lañ jëm safara lañ jëm ca xur woowa ñi nga xam ne tamit dañoo am jëkkër yu baax doyloo mbaax ak seen jëkkër ja ba jaamuwuñ yàlla wala am jabar ju baax ba doyloo mbaax ga jaamuwoo yàlla ku wala nga xam doom ju baax wala maam yu baax ba jaamuwoo yàlla soo ëllëgee du la jariñ tus moom la alquran ne fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna xayyan xayu bi nag yonentu bee ko firi muy aw xur wu nekk ci safara sax day muslu ca xur wa xóotaay ba picc mi dàq naaw bu ko doon naaw du jot ca xóotaay ba téeméeri xat yàlla nga ko xadul ñi ne gëm nañ julli te duñ julli dañoo doyloo mbaax ak kenn ci ñi ma tudd ci ñii wala lenn ci ñi ma tudd ci ñii ñetteelu xaaj ba nag ñu ne yow yàlla yaa santaane julli ñun de gëm nañ julli waaye julli ga daal danañ ko taxawee waaye du rafet bu ñu xamee xaalis julli bu dëkk bi naqaree duñ julli suñu wéree julli bu ñu feebaree duñ julli bu suñ xol neexee amuñ problème ñu julli bu problème ba demee ñu jàmbu la suñ soxlaa examen yi pour at mi commencé jullee ko muuru bu ñu admee tamit jàmbu la ñooña mooy munaafiqiina yi ñu ngay dugg safara suñu tuddee darkul asfal moo gën a kal bi gën a suufee moom la ñu tuddee hawiya ñoom foofa la ñuy dëkk moom la alquran ne wa ida aqaamu ila salaati qaamu kusaala yurauna annaasa wala yadkuruna allaha illa qalilan ñooña ñooy munaafiqiina yi safara lañ jëm te innal munaafiqiina fi darakil asfali min annaar kooku alquran wax na ko kon ku ne gëm naa julli yaa ngi julli waaye su julli rafetut fatiha ja rafetut saar wa rafetut rukkoo ba matut siggi ba matut sujjóot ya rafetut julleeg cobu ganaar rek ak jonkanaayu bawkat bi ak gooru gëléem la da ngay julli ba pare ñu jël julli ga leem ko comme ni ñuy leemee yére bi ràpp dóor la ko boole koog léemu la bari na ko julli ba pare julli ga léemu ko
mu mujj xumu fekk julli gaa ko léemu mu mujj gàtt fan fekk julli gaa ko léemu mu mujj feebar sadd ko fekk julli gaa ko ñaan yàlla. yonentu bi nee na ida ahsana rajulu salaatahu fa atamma rukuuaha wa sujudaha qaalati salaatu xafidaka allahu kama xafastani fa turfa wa ida lam yutim rukuuaha wala sujudaha qaalati salaatu dayaaka allahu kama dayatani fa tulafu kama yulafu thawbul xalaq fa yudrabu biha wajhahu. kooku yonentu bee ko wax, demal ci muxtaarul ahadis da nga ko ca fekk. mu ne képp koo xam ne da ngaa julli di góor jigéen rafetal rukkoo yaag sujjóot yaag njàng ma lépp mat, julli gi dafa lay ñaanal yàlla ne nii nga ma wattoo yàlla na la ko yàlla wattoo. soo pala bee julli ga nag cobeetaat muy cobu ganaar wala nga def ko jonkanaayu góor maanaam bawkat bi te mooy jonkanaayu gudd yooya nga jël say wóom maanaam sukk ko mu kawe lool, wala nga def góor ak gëlëm ya ràcc say tànk yi mooy sa loxo ya bettarti ko, su boobaa nag julli ga dalay wax ne nii nga ma sànkee yal na la ko yàlla sànkee. ñu leem ko comme ni ñuy leemee yére bu ràpp dóor la ko ci sa xar-xaram bi boo ko yëgee boo ko yëgut. kon nag na julli yi rafet ndax ñu mucc ca wàllu woowa. su ko defee kon ku ci bëgg a mucc na rukkoo yay mat, soo téyee sa hóom yi wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi juróom-benn yoon nga door a siggi wax sami allahu liman hamida wax rabbana walakal hamdu ndem yow kenn julli ñaar yëpp ngay wax. su fekkee da ngaa jiite nag da ngay wax maanaam rabbana sami allahu liman hamida ñu waxal la maamum ya waxal la rabbana walakal hamdu. danaa la wax sabab baag fi mu bàyyeekoo ca wàllu woowa. su ko defee nag nga téye boo sujjootee nga wax subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi bu gaawee juróom-benn yoon bu yéexee ñetti yoon nga toog foofa dëgër fa. allahumma xfir li warhamni wajburni wahdini wa aafini warsuqni nga nekk ca ba ñaan nga pare nga wax ko ñetti yoon wala benn yoon bu yéexee nga door a dem sujjooti haat. waaye sujjoot rek toogagoo sujjootaat jógee koo ca rukkoo ba taxawagoo ba sa cër ya dal nga ne yaa ngay sujjooti julli ga yàqu na. su ko defee julli ga dafa lay léemu. ñeenteelu xaaj ba nag mooy ñu ne gëm nañ julli ña ngay julli di ko rafetal, ña ngay wattu julli di dëggal xaafizu ala salawaati, ña ngay taxawee julli di dëggal wa aqimu salaata, ña ngi koy taxawee ca mbooloo ma di dëggal warka'u ma'a raaki'iina, ña ngay sàmmwanteeg waxtu wa ci inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta, ña ngi koy gatandoo ak laab ci xadas ak xabas bu ko laajee lépp ci ida qumtumu ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. ñooña nag sayiduna muhammad mooy seen jiit mi daan wax ne lii seddal sama xol daal mooy julli. sama xol daal bu tàngee la koy seddal leen rek la mooy julli. su ma ko defee rek sama xol ba sedd na. mooma nag ak gaayam ya ñoom ñooy dugg aljana ju ñu tuddee firdawsi walladina hum ala salaatihim yuxaafizuun ulaayika humul waarisuun alladina yarisuuna alfirdawsa hum fiha xaaliduun. ñooña mooy kuréelam ñeenteel bi yal nañu ci yàlla boole. kon jullee ngoog ak juróomi xanam yi ñu ko yàlla digalee nit ña dëgër bopp ba def ñeenti xaaj bu ne fi ngay mujj alquran wax na la ko ma tuddal la ko. su ko defee nag yow mii di ma déglu yaa xam ku mu ci ñeenti xaaj yi ban nga ci. soo bokkee ke ña weddi woon julli saqar nga jëm ca safara yaag abu jahli nag abu lahab tuubal nga gaaw dellu siwaat te taxawee julli ndax nga mucc ca. soo bokkee ke ña ko gëm te duñ ko taxawee yaa ngay jëm safara fu ñu tuddee xëyu ci aw xuur safara sax day muslu ci moom ci fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan. soo ko gëmee te boo amee xaalis julli te day bëri ci nit ñi lool bu làmbee poos ba dëkk bi dox rek nga jàng saar wu gudd rukkoo ba yàgg lool julli ga rafet. waaye bu xaalis amut jàmm amut soxlaaluloo yàlla dara julli ga gaaw sa yoon nekku ci. booy dugg ci examen julli wut ak kurus di kocci étudiant ya ca université bu examen ba paree rek nga delloowaat yàlla ne ko man daal sama yoon nekkatu ci li ma soxla woon ci yow jeex na. jàppee yàlla muy cabine téléphone boo soxlaa rek composé ba pare jeexal nga ca. wala nga def ko muy carte crédit bi nga xam ne boo xoosee dugal daal sànni nga carte ba. loola tamit baaxut. nit ku baax du ko def te loola bëri na ci nit ñi lool.
ñooña mooy innal munafiqina fi darakil asfali min an naar ñooña ñooy wa ida aqaamu ila salaati qaamu kusala yurauna annaasa wala yadkuruna allaha illa qalilan. ñeenteelu xaaj bi nag wax naa la ko mooy sayiduna muhammad mi naan wax ne sama xol bu tàngee li koy seddal rek mooy julli ba tax na nga dégg alquran di ko saxal moom ak gaayam ya ca aljaana yàlla nañ ca bokk walladina hum ala salatihim yuxaafizuun ulaika humul waarisuun alladina yarisuna alfirdawsa hum fiha xaalidun suratul muminuuna la aaya jooja nekk. dafay kon nag jullee ngoog nañ ci taxaw di ko topp, jullee ngoog nañ ko taxawee di ko toppatoo, jullee ngoog nañ koy sàmm, jullee ngoog nañ koy xormaal, jullee ngoog nañ koy fonk, jullee ngoog moom lañ dese. ku bëgg a dee ñu jullee la del julli, waaye ku dul julli boo dee kenn du la jullee. Xaadimu Rasul si Ahmad Bamba wax na ko ci tasawadu sixaar mu ne ku dul julli ba dee boo dee kenn warulaa sang, kenn warulaa sang, kenn warulaa jullee, kenn warulaa suul ci xarmeeli jullit ñi. suñu ragalee sag yàqu nag nañ gas ba pax ma xóot ñi jalañ la ca te bu nekk ci xarmeeli jullit ñi fuñ la mën a jubale rek sa tànk ya jublu fa baax na. kon nag jullee ngoog yonent bi fonkoon ko lool sallallahu alayhi wa sallama sahabaam yu tedd yi mu yar ci Aboubacar Siddiq ba ca ka ca gën a suufe donte kenn suufewut ca fonkoon ko lool. Aboubacar bañ na ko dund na ba génn àdduna mosta tardé benn rakkaa ci gannaaw yonent bi. benn bis muy ñëw fekk yonent bi rukkoo mu foog ni rakkaa bi dana ko faat mu gaaw profité rukkoo fa ba cër ya dal mu jot rakkaa ba mu sant yàlla. yàlla moom yàlla mu sirra wa axfa ci la Jibril ñëw ne ko na nga annoncé ne yàlla dégg na jaam bi ko sant mu siggi rek ne sami allahu liman hamida. Aboubacar xam ne moom la mu ne rabbana walakal hamdu, yow yàlla dangaa xeyoo sant moo tax man mi timit ma sant la ndax yow dong kott lañ war a sant. kon jullee ngoog noonu la ko Aboubacar defee ba ñu commencé nag léegi di jàng di def loola ci rabbana walakal hamdu soqee ko ca ba léegi. xam naa boo ma toppee nag ma mottali la rek kii njëkk a julli julleeg fajar. kii njëkk a julli julleeg fajar mooy suñu maam Adama bi ko yàlla wàccee ci aljana mu wàcc ci suuf si lëndëm lool ndax waxtu guddi lañ ko wàccee gisul dara mu boole jàq ak tiit ba mu demee ba fajar xar rek mu kontaan mu leer lool ci la julli ñaari rakkaa sante ko yàlla ngir mucc gi mucc ci lëndëm ak guddi gi ndax taamut ko woon xamut ko woon ak gisut ko woon. ñaareel bi tamit nag ki njëkk a julleeg fajar gaangoog di suñu maam Adama defal na ko ñaari rakkaa ya moom tamit ba ko yàlla nangulee tuub ak teqalikoo googu mu teqalikoog loola nga xam ne xew na ca. ki njëkk a julli tusubaar mooy suñu maam yonentu yàlla Ibrahim ba yàlla njotee doomam ja ci am xar waxtu tusubaar la xoon ba alquran naan wa fadaynaahu bi dibhin azim mu sant yàlla kontaan bég lool julli ñeenti rakkaa sante ko yàlla ngir njàqareem gi mu teqalikoog moom ak njotam gi nga xam ne jot yegg na ca yàlla te ngërmande yàlla gi tamit jot na ko ba yàlla ne ko yaa Ibrahim xat sadaq ruya sa gént gi dëggu na ni ko alquran nettalee ci suratu saafaat yi. ki njëkk a julli tàkkusaan mooy yonentu yàlla yunusu ba ko ñetti lëndëm yooyu nekk ci lëndëm ak géej géej jën wu njëkk waak jënu ñaareel wi ak lëndëm ak géej ga ak yooya mu nekkoon ca coono boobaak ba ko jën wa géqee nag ndeysaanam ci waxtu tàkkusaan la woon mu jug rek kàbbaar sant yàlla julli ñeenti rakkaa sante ko yàlla. ki njëkk a julli timis mooy yonentu yàlla Isa lu tax mu def ko rakkaa bu njëkk ba da koo def ngir ak dàq ak uluhiyatu giñ koy jiiñ jàpp ne yàlla la loolu lay dàq. ñaareelu rakkaa ba dafay taxawu dàq ñu koy tuumaal ne yaayam yàlla la. ñetteelu rakkaa ba da koo def ngir saxal ne yàlla dong mooy yàlla. su ko defee kon nag moo tax moom mu julli ñetti rakkaa yi def ko muy timis. lenn ci borom xam-xam ne nañ tamit yonentu yàlla Daawuda ba ko yàlla jéggalee ci waxtu timis moom tamit julli na ñeenti rakkaa
jublu ca sant yàlla waaye moom timisam nga ñeenti rakkaa la waaye timis ñetti rakkaa daal giñ xam miin ko yonentu yàlla Isa mooy ki ko njëkk a julli. ki njëkk a julli gee mooy yonentu yàlla Muusa ba nga xamee ne génn na bàyyi ko Madiyana réer ca yoon wa su ko defee tamit nekk ci njàqare soxnaam soosu mu bàyyi gannaaw ak maanaam yaayam male mu bàyyi xelam nekk ca Égypte ak mbokkam male mu bàyyi di Haaruna yore njàqarek tamit Firawna mii di ko dàq ak njàqarek doomam yi mu bàyyi gannaaw ak soxna sa ñeenti njàqare yi moo ko dal mu julleel yàlla ñeenti rakkaa ba ko yàlla musalee ci ñeenti njàqare yi dem na fekk yaayam muy dund gis na ko dem na gis magam ja di Haaruna yàlla def ko muy ab yonantu yàlla musal na doomam yaak soxna ya delloowaat nañ leen ca yonantu yàlla Suhayb bu mooy seen baay gannaaw bi ko yàlla jéggalee géej gi tamit mu dajeeg njabootam nga yàlla musal na ko ci Firawna ak musiba ba mujj labal na Firawna ci baxaru Xalsoom ak mbooloo xam ma ko toppoon noon ya mu mujj nag sant yàlla julli ñeenti rakkaa ba ko yàlla musalelee ci ñeenti njàqare yi le ki njëkk a julli maanaam witar suñu soppe bi suñu sang bi sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mooy ki njëkk a julleegi witar boo demee ca tafsiru Taysiir dana la ko wax bu ko defee nag yonentu bi jiite malaaka yi witar benn rakkaa comme nam nekkee woon di njiital imaamu yonentu yi ca baytul muqaddas waaye mooy imaamu malaaka yi tamit ci sidratul muntaha foofa la leen jiitee benn rakkaa muy witar muy tekki ngëneelam lu màgg la ci ñooñ suuf ak ngëneelam lu màgg la ci ñooñ asamaan witar foor lool ba daana wax ne inna laaha witrun yuhibbul witra yàlla dafa tóol di kenn di càppaacoli bëgg na tamit witar ndax moom dafa tóol Cheikh na Tijaani fonk ko ba ne mooy tampon bi héegal julli yi boo jullee suba day toog xaar nga julli tusubaar mu toog xaar nga julli timis mu toog xaar nga julli gexe mu toog xaar boo jullee laan maanaam witar rek nag julli witar nag moo leen di héegal bañ mën a hegg seen placement bañ war a hegg waaye julli tàkkusaan rek moo xam darajaay nga sëlmal rek mu héegal boppam waaye yeneen ñeenti julli ya ca des yëpp fekk witaraguloo du hegg fañ war a hegg moo tax Cheikh na Tijaan ñu ne witar dañ koy fay lu la faatee lu mu yàgg-yàgg fay ko kon nag julli witar am na solo lool jar naa taxawee jar naa fonk loolu mooy martabaam ak maqaamaam ak yëkkati ko waayam tabaarakallaahu ci diina ji kon nag xam naa ma tàggu la foofu incha allahu xam naa su ma ñëwaatee ci kartanaal yàlla nag farañ fànce naa la nga nee li julli yi dama bëgg a farañ fànce nag laab gi ñu war a préparer julli ca xadas ga laab gi ñu ko war a préparer ca xabas ja dugg ak yow nag ci julli gune ngëneel goo xam ne làmb na ko danaa la wax farataay julli yépp ak sunna yi danaa la wax ngëneel yi danaa la wax li yàq julli danaa la wax sujootu qabla salaam ak baxda salaam danaa la wax yonentu bi ñaata yoon la mas a jamaj ci dundam ak nam ko sujootee ak defar ko danaa la wax ku taxaw sa taxaw ga lu muy junjeeg boo rukkooxee boo sujootee ak benn bu ci nekk lu la ca yàlla dëxal ci yool ba danaa la wax farataay julli lu ca làmmeñ am danaa la wax farataay julli lu ca jëbi am danaa la wax lu ca tànk am danaa la wax maanaam lu ca ay loxo am danaa la wax tamit benn bu ci nekk la cay taxawaayam ci julli gi yal na yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysiir defal ñu naataangeeg barke insha allahu bi hawlillaahi wa quwwati wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.